bi nga xamante ne moom la ñu génn mu nekk guddi samedi jàpp dimanche ñii na ajjuma jàpp samedi dañu jot benn xibaar ñu ne dafa am ñoo xamante ne dañ leen jàpp fële ca Kër Massar ñu doon def ay wàllum góor jigéen ñi nga xamante ne noonu la demee duñ ci ñëw waaye li ñu mën a wax mooy am na si ñaari tur yoo xamante ne ñun xam nañu leen kenn ki di wuyoo Pape Cheikh Diallo animateur kenn ki doon wuyoo tamit nga xamante ni moom mooy Djiby Dramé musicien avant ñoo dugg ci waxtaan boobu tax bi nga ko yëgee ak ni nga ko yëgee nan la la def. waaw parce que lu la bett da lay mën lu ma bett la waaw lu ma bett la ma nit bu la dara bett da ngay toog xool lan la xalaat lan la ñaata ngeen ma woo ma ne émission mais lu la bett da lay mën te loo xamul pour nga wax ci du yomb loo xamul pour nga wax ci mënoo coo développé parce que lu ma bett la en fait lu ma bett la moo tax mënu ma ci wax waaye tey nag su ma demee ba giir dinaa ci wax boo ma laajee wax ci li ma xam laay wax waaw. tey boo doon ñëwaatal bi nga ko yëgee ak ni nga ko yëgee lan nga ñu mën a wax ci loolu. waaw mais kon ni ngeen ko yëgee rek ni ko sénégalais yëgee laa ko yëgee ni ko sénégalais yëgee laa ko yëgee waaye li ma ci wax nag amaana keneen di ko ci wax parce que ku nekk ak sa version ku nekk li nga xëy man sama xalaat lay wax ak li ma yëg lay wax waaye nit ba ma ko yëgee moom choqué na tiit naa waaw c'est normal boo yëgee ci dara ci nit nga yëg dara ci mbir nga yëg dara ci loo xam ne xamoo ko ci moom amaana tey bu ko waxee ci moom da ngay tiit da ngay jaaxle laa ko yëgee ak ci mbetteel waaw. tey bu fekkoon amoon nga possibilité jàkkaarloo ak kii di Pape Cheikh Diallo lan nga koy wax. amul leneen lu ma koy wax muy lu yàlla daganoon yonent bi dagalu ko ñaawteef yi gën a bon ci àddina muy ñaawteefu góor jigéen nit mën na laa layal lu ne ci àddina mën ngaa xeex ñu layal la mën ngaa tux yàmbaa ñu layal la mën ngaa violer ñu layal la mën ngaa ñaari bàkkaar la yàlla attanul ci àddina te kenn ku ko layal da ngay mel ni ñoom muy rey nit ak góor jigéen nit du ko layal doomu aadama te nit du ci ànd ak moom nit du fëgg dëndam di xarit ak moom nit du fëgg dëndam naan lii la ak lii non góor jigéen mooy nekk li gën a sensible ci lu yàlla bind lu yàlla moo ko wax ci alquran góor jigéen du dugg àjjana loolu suñu borom moo ko wax te man waxi yàlla lay topp man li suñu borom wax lay wax amul kenn ci àddina nga koy conseillé ci biir góor jigéen amul kenn koy mën a layal ci affaire góor jigéen parce que góor jigéen lañu wax li gën a ñaaw mooy xeetu ñaaw teef yi gën a bon ci àddina yàlla sàkk la ngay góor di sëgg sa morom góor di ko tiim li gën a ñaaw la ci àddina képp ku ko layal wala képp ku taxaw di jël défendre jàpp ni yéen ñaar yéen a yem ci loolu duma layal mindeef ci loolu duma ni kii moom la duma ni kii kële la waaye man duma layal góor jigéen ci àddina man yàgg naa koo xeex yàgg naa xeex giwin yàgg naa xeex góor jigéen man duma layal loolu ci àddina duma ko layal mindeef ki dox ci kaw suuf parce que góor jigéen la àddina dafa naqaree waxee man ci waxi suñu borom lay topp yàlla daganu ko yonent bi dagalu ko li gën a ñaaw ci àdduna muy ñaaw teefu góor jigéen kon keneen ku ko daganal bu amul keneen ku ko daganal waaye di ngay jéem a riposté kon war ngaa xoolaat bopp yow duma ko daganal kenn duma ko toléré kenn duma ko naawtal kenn duma ko jeye kenn parce que góor jigéen la affaire góor jigéen dafa sensible loo ciy wax na nga xam li nga ciy wax parce que yàlla moo ko santaane man nag lu yàlla dagal man nit ki du ma ko daganal wala keneen ak keneen naan ko non léegi li nit lu mu def ak sa coobere yaa ko tey nit lu mu def ak sa xel tranquille yaa ko tey jëloo sa awra dugal ko ci awra nag ci awra nit nga ko dugal kon nit lu mu def moo ko tey jëloo sa awra dugal ko ci awra mbaam ci awra nit nga ko dugal nit kooku muy góor ak góor kon loo def yow yaa ko tey jëloo sa awra dugal ko ci xal ci nit ko dugal man su ma gisee ñu naan non ay nit tay ko góor jigéen lu mu def moroomu góor ak moo ko tay lu ñuy def ñoom ñi ngi ànd ak seen licite ñi ngi ànd ak seen coobare parce que kaay ma xamal la ñaan nag man li ma gën a métti ci àddina fi mandiwu ni mu soree ak fi mandiwu ne ci àddina nga xam ne dóor génnewu ko accident génnewu ko police génnewu ko rey génnewu ko yàpp génn dara génn ko nit moo koy génn ak moroomu nitam nit nu muy xoolee moroomu góor di ci excité ba ci daanu nit laa wax nit ni man di wu sore ak fi mu nekk pour nga génne ko sax problème la mu ne bu la loolu jami paaka du génn ñu lay sotti asib du génn kenn ku mën a génn mooy ñun
ñun jigéen ko mën a génn te jigéen pour mu génne ko sax il faut mu tey lu ne pour génne ko waaye léegi nit nu mu mënee xool moroomu góor ni mu mel ni mu sëccee ni mu xasawee nga tiim sa moroomu góor sëggal ko di def li ci def loolu nan la ko nit mën a imaginer ci góor ak góor tiim sa moroomu góor ba ci excité ba ci génne sa mandi kon nit lu mu def ak coobare moo ko tey nit ñi nañ wax Sénégal yi dëgg nañ wax nit ñi dëgg li yàq addina bi li yàq réew mi xale yi nag ci TikTok bi ñaar da ngaa coofee da ngaa sexe da ngaa neex góor dañ lay jëlee tuñam rocc ko ba mel ne taatu golo rosa wu def seen i xef def ci kii kaay ñu xamal ne ñun ñoo leen bay bayal ba ñu mel nii bu dëgg ñëwee ñun ñoo leen bay bayal état bi gis li nekk ci réew mi yëpp gis nekk ci TikTok bi yëpp gis ni nekk ci internet bi yëpp góor ni lëmb te léegtu def say xef posé ay we di def say robb di def seen robb sred di def seen tay baax ñu gis jën mënuñu koy wax tey ba lii ñëw tey ñu naan dañuy jéem a jugé dañuy jéem wax ñoom lu xale yi def ci àddina ñoom am na ñoom mën nañ cee taxaw wax seen i kattan ku gis góor mais góor jigéen xam nga góor jigéen li muy def ci ab réew xale yi bëgg nañ xaalis xale yi bëgg nañ taatu góor xale yi bëgg nañoo nekkaale ak góor xale yi bëgg nañ fawu góor xale yi bëgg nañ fawu góor jigéen góor li muy dëkkale ak sa moroomu góor naan sama doom la kii sama maa ko nampal kii sama wen bi la juddoo kii sama doom la moo fi di ko jëndal ay yére ci xale bu ndaw seeni waajur tamit leneen lu jig njaag ñoom ñooy njaag am na xale yi nekk ci internet bépp góor a leen def góor jigéen yow noo jëlee sa doom bu góor di ko may du góor noo jëlee sa doom bu góor di ko may góor ñaata doom bu jigéen a fa ne et lu tax ñaata doom bu jigéen doom bu góor lay ñaan parce que xam ne ni ñoom xale yaa koy taaxaandal ci alxuraan yaa koy taaxaandal ci français yaa koy taaxaandal ci julli xale boo ko taaxaandal ci góor jigéen lay wéyee fànne tukki li jóg ñaak mooy ñi nekk ci internet bi di jigéen lu te ay góor normal lañ day posé say xef man li ma gën a posé ay xef normal kuy jaay nekk sa ginnaaw di la tàccul naan la yow la di la yuuxul naan la yow la di regaju di tiicu di melesu si balaa cat ñu naan danoo coofe kan moo ci coofe ci ñoom kan moo ci coofe boo defee say xeb def say landi coofe fu mu am ci àddina góor looy mi nekkee góor ci àddina yàlla may la tuñu ñuul kanam gu ñuul nga bëgg koo rocci ne taatu golo nit lan la mën a defee loolu ci imagine ci àddinaam nañu xoolaat li ñuy def nañu xoolaat seen i melokaan nañu xoolaat seen i jëfin jàppe nañ àddina mi kër nit ci lu mu nekk yaa ko tay kaay ma xamal la ñaan nit ci lu mu ne yow yaa ko tay amul leneen yow yaa ko tay amunoo fexe ba tayee ko ci àddina ndax jëloo sa wara doo ko ci polu mbalit amul jëloo sa awra dugal ko ci essence luy tàkk amul jëloo sa awra dugal ko ci xal amul yow yaa gis yaa bon sa bon gis góor bu ne léng ak góor ni mu sëccee ni mu mel ak ni mu xasawee nga jël ko naan da ngay jéem a séeg yow góor ak góor image boobu ne ko nit ñi xalaat góor jigéen mooy nekk ñaawte bi gën a rëy ci àddina kenn mun leen a layal ak lu mu baax li mu tabe lu mu yówen yoon layal leen du yomb parce que yàlla moo ko daggan ci àddina yàlla moo ne góor jigéen góor jigéen moo gën a bon ci ñaaw kii kenn ku leen jëlal amul kenn kuy taxaw di leen jëlal défendre parce que góor jigéen la affaire góor jigéen du caaxaan yow. mais li ci gën a métti Sénégalais yi mooy biñ leen testé après dañoo gis ni dañoo am feebar bi ñuy wax sida léegi ku nekk tamit di am nu mu ko jàngatee lii est-ce que du gën a law. déedéet xam nga man dama médecin parce que fekk ma foon dama médecin nekkuma roi Baudouin nekkuma gynécologue nekkuma fi ñu tamit dopé sida man affaire góor jigéen lay wax sida moom ñu laaj ko médecin yi dama médecin loolu laa bëgg a ñaan rek kii ngeen dimbali ma ci kii daal affaire médecin moom sama yoon nekku ci dañ koy laaj médecin yi parce que dégguma ministre bi wax déggoo procureur bi wax dégg kenn wax seeni wax ci internet bi laa ko déggee kaay nag man looy wax day fekk mun nit ci leen jiita wax ko wala ki leen jiital wax ko wala ki yor kayit bi wax ko waaye waxi internet moom amaana dama ci loolu laa jàppoo waaye tant que ñoom génnuñu du ma ci wax lu ma leer pour encore une fois donc li nga fi nga dugg du ma fa dugg waaye xam naa ni bu ci sida amee mu nekk ci showbiz jàppal képp ku nekk ci showbiz ci àddina am fa gel jàppal ne parce que ñoom ñu bopp ak gel ñoom woote sida bi day romb dama leex ñaari baat bu ci showbiz bokkee ki nekk ci showbiz nekk ci sida billahi jàppal képp ku nekkoon ci showbiz tey def lu bon teewoo sa bopp jàppal sida bi dina law dama leex ñaari baat dama lay wax lii du caaxaan li may wax du caaxaan de waaye wàllu sida moom dimbali ma nga jëmale su laaj ko médecin yi yor dépistage wala médecin yi xool waxi sida loolu xaw ma ci dara boo ma ci laajee di ma ci tooj nga jëmale su laaj nan dugg ci beneen sujet mais waxi sida moom dimbali ma nga laaj ma ci laaj. nan nga mën a jàngatee nga nekk góor jigéen ba pare am sax.
njaboot geeg yooyu. déggoo man la góor jigéen laa wax góor jigéen bu nekkoon képp ku nekk góor jigéen sax am béjjén ci Sénégal gi duma ni mais ñu ci bari nag duma ni ñëpp ay góor jigéen waaye di nga gis nag bu mbëkk xar mu daanu di nga gis xar bu mbëkk nag bi nëpp di nga gis waaye ju ne bëgg it sol xaftaan yore kurusam yore sol jàllaabeem di julli 24 heures sur 24 bu génnee nekk xar dama leex ñaari baat góor jigéen du ci julli du ci sell du ci leen nit moo am sa xeetu mbon ak sa xeetu bon nekk góor jigéen yaa ciy julli ñi ngi dem Makka ñi ngi génn murum kool ñi ngi génn asaka ñi ngi dem Makka ñi ngi def lépp te teewul ay góor jigéen dama lay xamal ñaari baat góor jigéen bu nekkoon béjjén la ci réew mi ku nekk góor jigéen nekk am béjjén billaahi nit la tar làmmiñam yuuxu ne wu yaay daka di sama papa góor jigéen Allahu akbar du ma ne ñëpp nag ay góor jigéen lañ parce que yàlla bind te wutale ñi baax ñi ngi baax ba at day tukki billaahi wala am na ñoo xam ne ñi ngi baax ba at day tukki am na ñoo xam ne xamuñu lii am kii xam ne xamuñu ko mais ñu ngi ci feebar parce que xamuñu lu bon ñu ngi ci feebar ñu ngi ci am stress parce que xamuñu lu bon parce que lu bon nit waru koo xam nit lu bon nit waru koo xalaat ci àddina lu bon nit mënu koo imaginer ci àddina yéen li ngeen tudd est-ce que xam ngeen lan la ni ko yàlla santaane ci àddina muy góor jigéen dama ko xeex ba feebar xeex naa giwin xeex naa góor jigéen lu ne xeex naa ko moom musuma cee am ndam preuve lii laa loo xaar yàllaa ngi nii wane lépp yàlla xanaa xamoo day leeral lépp ci àddina kuy def lu bon yàlla lu bon àndul ak moom boo demee pharmacie Libérian ji amatul ci àddina moo gën a jafe ci lu yàlla bind ak préservatif bi Libérian ak préservatif bi amatul ci àddina ci pharmacie bi amul ci àddina man waay yow des fois góor yore Libérian wadd nga ko la mu ne laable mais la te Libérian la ñun xamuñu Libérian xamu ci dara dafa Libérian amatul ci pharmacie góor da ko jënd jigéen da ko jënd te góor ñi koy ëpp lu ñuy jënd ci àddina mooy Libérian ak préservatif yi amatul ci àddina parce que xale yu góor ñi léegi ñoo dàq say jigéen ñi normal ni góor dem pharmacie xalaatoo jëndoo garabu góom jëndoo Tramacine jëndoo oket jëndoo Paracetamol ça va monsieur bonjour ça va jaay ma benn Libérian ci góor june léegi ak i xottam ngay jaay ma Libérian yow jaay ma Libérian jaay ma ko te ñoom dañ koy jënd normal sac yooyu yu ndaw yooyu ñuy wekkoo noonu ay Libérian kese la Libérian ak fooy mante kese boo xasee ba bëri ñoom ba mu daanu gisoo lu ñuy xeex yëpp dañuy téye seen sac gisoo bu ñu doonante te sac la ñuy téye kenn du nangu jël seen i sac nañuy xool seen i sac yi sac yu ndaw yi ñi kon nañ koy xool nañuy xool seen i sac yi nan leen di xool Libérian ak préservatif rek nga jënd ci àddina nañuy xool seen i sac yi li ñu nekkee réewande la du dara réewande la réew parce que nag feebaruñu feebar goo xam ne foo ñu gis pax du ko ba seen awra yi lan moo tax bu ñu gisoon paxu kaña du ko seen awra yi pax la it ma bu doy feebar dëgg ñun ko feebar du xamee pax non dañu waxtaan non dëgg la ñun ko feebar du xamee pax fu mu gis pax ne dafay dugal pax parce que paxu mbalka paxu douche paxu robinet paxu mbalit paxu siwo nit ku dof du xamee dara fu ne lay dugal pax waaye yow mii de léng gisoo nit ku gàtt xëcc ko def ko ni safar gisoo góor gu tilim def ko ni safar gisoo góor gu xasaw def ko ni ko safar da ngay góor gu jantal kuy melasu rocc tuñi nga def ko safar lu kooku dof la di leen jëndal xeetu yére bu ne dina ànd ak ñoom Dubaay di ànd ak ñoom lu ne ci àddina kon dofuñu lu ñu def ñoo ko tey reewande la te nattu bii ma gis nii lii dal ci àddina bi yàlla mooy wane boppam yàlla mooy wane kàllaam yàlla mooy wane dooleem yàlla lu bon bokkul ci moom képp koy def lu bon suñu borom da lay weer góor jigéen yàlla moom la gën a sib ci ànd yàlla attanu ko asamaan saa gi yënnu dënn yaa ngi yëngu malaaka yaa ngi yëngu parce que affaire góor jigéen la te noonu lañ mënee sos te noonu lañ mënee fen képp ku ci seqaloon góor jigéen tey dina génn parce que alxuraanu kam dina génn nee na kii parce que dañuy nettali soo aayee dëgg da lay nettali mais sama copain bi tey ni ma def soo pop te vraiment te bu dee pop xaw na maa rey te ay góor lañ naan sama copain bi ni ma def tey góor ñu waxee sama copain bi ni ma def góor lan la waxee sama copain bi tàcc te reetaan googu ñuy reetaan tàccu reetaan jël seen i baaraam non mais barke Seydina Muhammad billahi wallahi yàlla dimbali ñu ngir jëmi Seydou yàlla ngir yàlla yomal xiyam tamit trop
la ilaha illallah. yomal xiyaam mooy gën a métti ci ñun ñooy bu ne tubaab yi day métti ñun ñooy gën a métti li ci àddina ñun barke alxuraanu karim billaahi wallaahi wa taala ñun ñooy gën a métti li ci àddina ñun ñooy gën a méttali te ñoom noonu lañ mën ne kaay ma xamal la ñaar ku ci seq ñoom jàppale sa bët parce que dañ lay nettali dañ koy nettali seen xarit yi netta ko de te lenn kenn may leen doole ku dul jigéen ñee leen ni may doole parce que jigéen ñi ñoo nekk seen ginnaaw di ko ay mbaxalu tiir ay ceebu kari ay mbaxalu yàpp góor ni muy toggee góor gu ne léng di tax mbaxalu yàpp naan lingom bi saful may ma ci tuuti kaani may ma tucc góor ni muy defee loolu ak góor ak seeni moroomu góor kenn mayu leen doole ku dul jigéen ñi nekk seen ginnaaw jigéen ñi rek la ñoo nekk seen ginnaaw ak giwin yi kese pour nga xam ne lu bon yàgg na ci ab réew ba may xeex giwin kañ la ci àddina maa ngi xeex giwin yi maa ngi xeex lu ne xeex naa ko ñu naan dof laak waxee dof lay wax ak man lu ma wax rek dama koo xam dama ci sama bët noonu laa xeexoon ci volet yi ba ñëpp xam volet giwin yi ñi ngi giwin a góor jigéen ñoo ñëw atte mais giwin a gën a bon seeni sexe ni ñuy defee rapport nooy jëlee kudulus di ko dugal ci awra kudulus ak mbaartu laa wax ak bégu naaw bi non billah non il faut ñu wax ak ñoom il faut ñu dule ba nooy jigéen ak jigéen ñu nuy sëyee laa wax sëy lu nekk seen xel dañ koy jëndaale ay lasper di ko xëcc naan ko tay seen awra yi muy toj xoola yooyu xoola sëy yu métti yooyu ci jigéen góor laa ku ci am jabar nekk ak sa jabar barke alxuraanu karib laa billahi wallahi wa taala des fois nga nekk ak jigéen mu naan la bébé s'il te plaît foncé yaa ngi may rayee ko fu kuddu jaar fu marto jaar fu turel jaar bégu naanaa fu mu jaar ak kubéeru cin awra lan la fa wuti dara réewande bi ñoom ñu ngi seen biir xale yi danoo réew danoo yabaate parce que kenn du leen wax na yaay jug ci doom yi yaay des fois mu jooy ba sonn yow nooy ngi jëlee sa doom bu góor muy rëccu tuñam nga koy bàyyi ak xelam bu la yàlla ñuulee ñuul nga nooy jëlee sa tuñ yow rafetoo yow gàtt nga yow tilim nga yow xasa nga yow amoo benn coofe lenn mooy coofe coow yëngal sa tuñ rocc ko ne taatu golo góor ni muy roccee tuñam ni taatu golo góor ni muy roccee tuñam wala génne seen langage ay ci ku torox nga rek ay ku torox buñ dabalaa ay kii ka watak ñu dabalaa ko sama yoon nekku ci man ci nit laay wax rek nit ñi góor jigéen laa bu dee da nga am looy dabalaa nga dabal bu dee daa am lu ko wate ko sama yoon nekku ci kenn waxuma kenn tudduma kenn man damay wax man nit laay wax en tant que nit ak nit laay wax tudduma kenn nag duusuma keneen mu baaraamu tànk waxuma nit waxuma kenn damay wax en tant que parce que bu ma tooñ non ñu duma tooñ waaw si parce que dañuy waxtaan lii bu jógee ci ab réew ñëppay jóg ñi bañ day jóg ñu baax day jóg waxuma kenn damay wax sama xalaat sama opinion lay wax am naa daa wax te lu gën dama ciy wax lu dëgg waaw bu dee dafa am looy wat ak looy dabalaa nga dabalaa ko wat ko waaw sérieusement waxu non mais xam nga damay wax parce que damay wax li ma xam waaw mais xam nga yow tuddootul ñu ni tudduñu tu dañ ne maanaam góor waaw xam nga wax nga ko léegi nee nga lan mooy ndayu góor di rocc tuñ léegi lan mooy ndayu tamit góor di am ay langage yoo xam da koy wax te jigéen warul wax loolu waaw seeni langage bari na waaw ay ma copine moo popinion sama yaay góor dañuy waxee moroom góor yaay tonton papa ci góor ay sama cousin la góor dañuy waxee moroom góor dañuy waxee jigéen sama cousine la nan la koy waxee ci at lu ñuy waxee cousine wala cousin nan la ko waxee nan la ko góor di waxee yu ne léng àdduna bee gi tase te ku xalaatul bis boo xam ne muy bisu penc ñett fanu bàmmel ku ko xalaatul defal li la neex defal li la saf déegi am déegi métti ba tey ay xale lañ ay ndaw lañ ay ndaw lañ billaahi wallaahi wa taalaahi jàpp nañ àddina muy kër jàpp nañ succès buy kër jàpp nañu estar mooy kër yàlla bu la dimbalee tur alal pour nga dugg ci day yomb parce que da ngay am benn réewande bu dugg ci yow yàlla may na la teranga di la seetaan yàlla da lay sant teranga loo ciy def dañ ci opté jaamu yàlla dañ ci opté góor jigéen nga jël li gën a bon def ko góor jigéen àdduna bi day jeex du kër te képp kuy nit laa wax nekk ci àddina war ngay xam ni yàlla am na ñoom danoo dem ba yab yàlla billaahi danoo dem ba yab yàlla da yàlla gi am de
des fois nit fëgg dëndam ci alalam nit fëgg dëndam ci kàttanam nit fëgg dëndam ci melokaanam nit bul ñee nit ci li mu am xamoon na la ko xamee nit a ngi dawal 4x4 dawal ran sa këram am piscine am lépp yëngu dëkk ci barak yaa ko gën a aise parce que sa xaay dafa lew nit a ngi dëkk ci pukus bu ndaw yàlla may la kilim may la oto may la lépp te amaana bu guddi jotee tey yow ak fas yi bàyyi ma yële yam yaa ngi tëdd ak góor ci tëdd ak fas ci tëdd ak gaynde ki ñàkk mi ngi tëdd ak yàlla boo amee 100 francs lekk boo amee juróom lekk boo amee ñaar dërëm lekk yow ki ñàkk yow la yàlla gën a teel rey yow ki am yàlla da la fi bàyyi di la jay ngay jeexu mu lay may kattan ngay jeexu mu lay may alal ngay jeexu yow ki ñàkk yow la yàlla gën a rey yow la yàlla gën a gaaw a rey caan parce que da ngaa ñàkk gii ma teg kenn tegalu ko man maa la ko teg man may yàlla may xañe day ku nekk lu mu la may rek yàlla xam ne nan la ko mayee des fois nit ñàkk kalaame ko ay waajuram kalaame ko yaayam kalaame ko fi muy liggéey kalaame ko no mënta am déedéet yàlla moo ni yow tey ba àdduna tukki doo am man ni nga mel man mii maa la ko teg ki am man maa ko may léegi damay bàyyi ki am nan lay xoolee alalam foli da lay dugg reewande dugg la góor jigéen dugg la lu bon dugg la nañ xoolaat suñu bopp nañ xoolaat li ñuy def macha allah amul kenn ku mucc ci àddina ku yebu wóolu sa bopp kese nit bul wóolu kenn ku yebu wóolu sa bopp ku yebu wóolu say waajur ku yebu wóolu say doom ku yebu wóolu say mbokk sóoraaleen seen njaboot yi sóoraaleen seen doom di nuyu Serigne Mor Thiam borom Mbàkke Bawal kii tax man tiituma moo may conseillé ci lu bari kii tax naan ma àddina lu la alal jaral yenn yi bu la dara jaral yenn yi bul mës a beew ci àddina Serigne Mor maa ngi dégg say wax maa ngi dégg say conseil dinaa ko jëfee dinaa ko continuer ci di nuyu Sénégalais yëpp nag ku nekk bu dee damay wax dalaa gaañ nga jéggal ma. Pawlish ndax mën nga nangu ne ñàkk war na tax nit nekk góor jigéen. ak xale yi nga xamante ne ñi jàpp na leen ñii ay 21 ans lañ. góor jigéen réewande la. réewande la. du feebar réewande la. man ñàkk chance laa leen tuddee. non réewande non mais réewande la xam nga li problème mais góor jigéen mais affaire réewande la di taatu góor ni mu sëcc tey ni mu xasee nga jigéen da ciy fo réewande la du leneen réewande la ñaata pax a fi ne ci àddina bu dee da ngaa feebar pax boo jël dugal sa awra wi waaye pax bu góor gu jantal ngay gis pour ci ay tuñam ku jantal nga ni xaaral des fois góor jantal ba nga ne foog lii la te góor jigéen bu mag la boo amul chance boo jàddee koñ bi moom moo daax a tëdd mburu nañ xoolaat li ñuy def nañ xoolaat seen mbir di nuyu àddina bi di nuyu Sénégalais yi di nuyu suñu procureur liggéey bi mu def liggéey bu réussir yal na ko yàlla suturaal yal na ko yàlla bàyyi ak sa bopp di nuyu Sénégalais yëpp képp ku nekk homme de tenue wala homme de loi yal na la yàlla leeralal loo bëgg a jàpp ci àddina ci rajo si Rahman ñu def ñaan la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana ولوبنا من نورك رحمة منك أنت الوهاب ولا أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ya rabbal alamin yal na yàlla def jàmm yal na si réew mi am jàmm si jàmm amiin yéen journaliste yi may jël loo xew ngeen jël ma waaw il faut ma développer waxtaan ci àddina waxtaan ci jamono waxtaan ci ab réew waxtaan daal foo ñu waxtaan maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu ñu may seetaan am na ñu bari man lañuy xaar pour ma wax maa ngi wax nag te li ma xam laay wax kese waaye yal na Sénégal def jàmm yal na réew mi am jàmm daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñun xam nañ ni waxtaan la li ko nit ci suba ba léegi fële ca UCAD waaw étudiants yi di jàmmaaloog force de l'ordre yi ba it sax ñu ngi benn image boo xamante ni mi ngi daw ñu ngi wax ni am na ci benn étudiant boo xamante ni yàlla def na li gën ci moom maanaam ñàkk na ci bakkanam loolu bi nga ko déggee nu mu la def waaw ñoom lu ñuy xeex bourse ñoom du li ko doon ñu lekk jën naa loolu jarul xeex nañ ko jox ñu lekk ñëpp am jàmm ku ne am jàmm réew mi am jàmm am jàmm bourse la bourse ak restaurant yi
bourse la bourse maanaam mooy loo xamante ni dañ koy jot chaque weer pour di ci mën a jënd seen i ay dépenses yi ñuy lekk li ñuy naan seen i ay kaye ak yenn affaires yi nga xam ne dañ koy soxla ndax ñu ci bëri dëkkuñu Dakar amuñu possibilité di wàcc di ñibbi seen i ay kër dañoo lugé bourse ko du lekk man de lekk laa tegoon bourse parce que jàng wóor jàng baax mais nan leen bu dee tamit état bi am na ci part responsable na leen dimbali am nañu fi dëkkul ñu xam ne seen rakk nekk foofu seen i doom seen i jarbaat ñoom ñëpp lañ génnee président fii la génnee ministre fii la génnee borom yat du xeexe borom yi loxo te yàlla yéen la jiital yéen la kàttanal yaakaaruñu lu dul seen bourse yi yaakaaruñu lu dul lu ñu yóbbu seen am na ñoo xam ne bourse bi si lañuy fayal seen i waajur bourse bi si lañuy lekk bourse bi si lañuy jëndee seen i bu dee ay jigéen lañ seen affaire jigéen kon yéen ñi yàlla kattanal bu fa xaaj nekkee bu fa dara nekkee da nga war koo jox bu yéexee sa gaawal nañ ko yéen a ñu jiital yéen la yàlla kattanal yéen la yàlla dooleel ñi ay xale rek nga fa ne kii ñëpp fa lañ génnee président fa la génnee ministre fa la génnee avocat fa la génnee te nit mi ngi xeexe rakam te seen rakk rek ngeen di xeexal ak seen i doom li may ñaan yàlla rek bu dee état mën na ci dara bu dee réew mën na ci dara ne leen jàppale ndax sax ci biir weekend bi ñuy gis ay vidéo yu triste ñoom seen bopp ñoom ñuy toggal seen bopp ndeysaan di partager seen biir waaw mais xam nga nit ñi nga wóor lekk gi ni mënoo koo lekk dafa métti nga xiif te amaana ay xale lañ amaana jàng nañ ba sonn yàlla indi leen ci université yi kon yéen ñi suñu borom doole yéen ñi yàlla kattanal kenn topp xale bu meree saaga xale su meree jooy xale bu jaaxle yuuxu te yéen la yàlla daraja yéen la yàlla taxanal dimbali leen ñu ngi dem Seydina Muhammad coow li mën ngeen ko fee dakkal ak ngeen waxtaan ak ñoom xamal leen ni lii ak lii moo fi ne mais ak lu mënti doon ci àddina ay xale lañ te ay nit lañ duñu ay xar duñu ay mala xar sax boo joxul mu lekk mu yuuxu muus boo ko joxul lekk mu yuuxu dañ leen dimbali yàlla kattanal leen bu dee yàlla mën na leen may pouvoir coow li yam fi ngeen jàpp ci coow li yam fi ay xale nga fa ne bilaay nit ay xeexe rakam parce que am na sax koo xamante ni ñàkk na ci bakkanam loolu moom wóoruma ay waxi dee moom du ma ci dugg parce que fekkoo ma fa waxi état dafa rëy mën naa wax ne nit dee na te deewu ci affaire problème bu rëy ci man lay këpp gisuma ko dee gisuma ko fange gisuma ko feebar gisuma ko jaaxle li may wax daal mooy bu leen état mënee dimbali seen yërmande na leen dimbali waxi dee dafa sensible du ma ci dugg ci waxi dee bu dee xam nga ku dee jàllale ko fii nga xam ne am na ku dee waaw li ñu mën a wax moom mooy sànq jot nañ benn vidéo boo xamante ni étudiant la comme noonu ndax ci jàmmaarooy la ne woon waaw deret bi wër na ko te it ñoom ñi nga xam ñoom ñooy étudiants yi ñu ngi yuux di wax naan gis ngeen ñàkk na bakkanam deena kon si c'est le cas ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko jégal ko te xaree ko àjjana te it am nañu yaakaar que ni loolu am ndax bu fekkee sa ay morom étudiants yow it def nañu loolu tiim la doo ci wax waaw kon baax na ba tey lépp rek nekk actualité ñu jàkkaarloog Pawlish comme ni ñu koy defee toujours dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom dañu koy tijjee ndax sax temps amul ndax ñuy guddi ni ki ay bés